من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba tey rek dañuy ñëw ci darsu yi. tey nag li ñuy jàng mooy taaya, baat yi nga xamante ni moom la mazhab bi tànn ñu koy taaya moom la ñuy jàng. mu ne wa tashahudu taaya sunnatun sunna la. taaya nag nee na sunna la ci julli. wala fuhu baatam yada yu ñu miin, baat yi ñu miin defee ko nag ci mazhab bi moom la lay jàngal. am na ñu koy defee yeneen baat yi nga xamante ni moom la ñu miin ci mazhabu imaamu Malik, yooyu la lay jàngal. wala fuhu ay baatam yada yu ñu miin. ataxiyaatu baat yuy tegtale nguur gu màgg. lillahi aji sax la ñeel suñu borom. azzakiyaatu jaamu yada way dolleeku. lillahi aji sax la ñeel suñu borom. atayibaatu baat yada way teey. assolawaatu julli juróom. lillahi aji sax la ñeel suñu borom. lépp loo gis luy tegtale nguur gi nekk lu màgg te sax, loolu suñu borom kese la ñeel. bépp jaamu goo xamante ni jaamu ko day dolli ay xasanaat, loolu suñu borom kese la ñeel. waaye baat yu tey yi lu mel ni alquran ak yu demee noonu, moo xam baat yoo xamante ni suñu borom moo ko wax wala moo ko jaarle si jaam mu nekk wax ji rafet ñu wax ko, loolu suñu borom kese la ñeel. julli juróom yi ñuy julli tamit, loolu suñu borom kese la ñeel. assalaamu asmaullah la, tur yàlla la. nga ne assalaamu salaam wala assalaamu yàlla alayka aji wattu lamu la ayuhan nabiyu yow bi la yenentu. yàlla mooy wattu bi la yenentu. wa rahmatullahi ak yërmande suñu borom. wa barakaatuhu ak barkeem. assalaamu mucc wala nga ne assalaamu jàmm alayna yal na nekk si ñin. wa ala ibadillahi ak jaamu yàlla yi as-salihiina ña da way xiw. jàmm yal na nekk si jullit yëpp ak jaamu yàlla yi nga xamante ni ñu xew lañu. ashadu maa ngi seede tey dëggal ne annaka lii mbir laa ilaha amut benn buur bu xeyoo jaamu illa allahu ndara suñu borom. waxdahu mbir moom mu da aji wét. laa sharika déet jënn aji bokkaale lahu di ka ñeel. maa ngi seede tey fas ci sama xol di dëggal ne amul benn buur bu xeyoo jaamu ku mooy suñu borom, te loolu nag moom kenn kese moo si wét, amul keneen kum ko bokkat. wa ashhadu maa ngi seede tey dëggal ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamam la, abdullahi jaamu yàlla la, wa rasuluhu waaye nag abduhu wa rasuluhu loolu laa gën a miin man. maa ngi seede tey dëggal ne muhammad de nekkul doomu yàlla, nekkul ku xeetoo yàlla, waaye lan la jaamu yàlla la. waaye nag yàlla moo ko tànn muy ndawam mu yónni ko si jaam ñi. wa ashadu maa ngi seede tey dëggal ne anna muhammadan naka muhammad abduhu jaamam la, wa rasuluhu te yenentam la. mu ne fa in sallamta boo sëlmalee baada haada di gannaaw lii ajiz sa aka mu doy la. bu fekkee nag lii ma jàngale wax ko moom nga jàng muy taaya, nee na kon tamit mu doy la. boobaa day gàtt rek, waaye nag gàtt gi nekkul ci sarta. ñu naan day gudd gi nekkul ci sarta. kon nee na bu fekkee da ngaa jàng attahiyaatu ba wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, nee na bu fekkee foofu nga yem sëlmal tamit ni kon tamit dañu wax ne julli gi mën na. moo tax ne fa in sallamta boo sëlmalee baada dalik ci gannaaw lii ajiz aka mu doy la. wa in sixta bu la soobee nag xulta nga wax, waaye nag bu la neexee nga wax lii may bëgg a wax. waaye nag moom nag si taaya bu mujj rek lañu koy wax. waa taaya bu njëkk bëgguñu ku see dolli ñaan. wa ashhadu maa ngi seede tey dëggal ne anna alladi naka li nga xam ne jaa a dikk na bihi si moom muhammadun muhammad xaqun dëgg la. maa ngi seede tey fas si sama xol di dëggal ne lépp loo xamante ni dikk na si yenentu yàlla muhammad dëgg la. moo xam lim ñu xamal si mbiru asamaan la dëgg la, lim ñu xamal si mbiru malaaka yi la dëgg la,
lim ñu xamal si àddina ñu gis ko ak ñu ñàkk koy gis lépp rek dëgg la wa ashhadu maa ngi seede tey dëggal ne anna alladi naka li nga xam ne jaa a dikkee na bihi si moom muhammad xaqun dëgg la wa anna al jannata naka aljanna xaqun dëgg la wa anna naara naka sawara xaqun dëgg la wa anna siraata naka siraat xaqun dëgg la wa anna saata naka bis penci aatiyatun aji dikk la mu laa roy ba déet sikk sàkka fiiha di nekk si dikk bis penci wa anna allah naka suñu borom yabxasu dana mu dekkal man képp koo xamante ni fil qubuur yi nekk na si baamel yi maa ngi seede tey dëggal ne maa ngi dëggal ne aljanna dëgg la moom mii kër gi nga xamante ni moom la suñu borom xadul ngir jaamam yuy def lu rafet maa ngi seede kër goo xamante ni dafa fes dell ak xewal maa ngi seede na dëgg la waaye sawara mi nga xamante ni moom dañ koo xadu ngir jaam yuy def safaan bi moom it maa ngi seede ne dëgg la maa ngi seede ne siraat dëgg la ak lépp lu ñu wax si siraat maa ngi koy seede gëm ko ne dëgg la maa ngi seede ne bis penc dina ñëw te amuma si benn sikk sàkka ne dina ñëw te yàlla suñu borom dana dekkal képp ku dee woon dina ko dekkal bu ñu waxee xubuur nag nekkul mooy ku dee ba ñu suul ko waaye ki dee woon si ndox lab jën lekk ko ku dee woon si accident ji suñu yaramam ku dee woon ak foo mën a dee saa bu ñëwee danañ la dekkal yóbbule sa maxsar ba mooy si panguwaay ba régler say jëf comme xubuur bu ñu ko waxee fii mooy képp koo xamante ni da ngaa dee fi nga mujj rek foofu mooy nekk sa baamel wa anna shaata naka bis penci aatiyatun aji dikk la mu laa rey ba déet sikk fii haa di nekk si dikk ak bis penci kem ni nga gëmee bis bi ngay dund gëmee ko bis bi nga weesu noonu ngay gëmee bis penci amul benn sikk sàkk ne dina ñëw yow boo ko gëmut yow yaay sikk waaye loolu benn sikk sàkk nekkut wa ana laa naka suñu borom yëpp xaf dana mu dekkal man képp koo xamante ni fil qubuuri nekk na si baamel allahumma yow buur solli yàlla nga dolli xewal ala muhammadin si muhammad wa ala ali muhammadin ak ñooñ muhammad warham yàlla na nga yërëm muhammadan muhammad wa ala muhammadin ak ñooñ muhammad wa barik yàlla na nga barkeel ala muhammadin si muhammad wa ala ali muhammadin ak ñooñ muhammad kama salayta kem niki nga dollee woon xewal wa rahimta ak niki nga yërëmee woon wa barakta ak niki nga barkeelee woon ala ibrahima si suñu baay ibrahima wa ala ali ibrahima ak ñooñ suñu baay ibrahima fil alamina si mindee fi jamonom innaka naka yow yàlla hamidun ku ñu sant nga majidun aji tedd nga boo ko defee salaatu ibrahima gi moo nekk nii moom ngay julli nga ñaan yàlla dolli xewal si muhammad ak alu muhammad comme ni mu ko defee woon si ibrahim kon nag bu fekkee ne yow léegoo léeg dañ laa wax li sa xel dina dañ ne waaw yonentu yàlla muhammad moo gën si lu yàlla bind ñu naan yàlla na nga defal xewal kem ni nga defale woon ibrahima xewal waaye nag loolu dafa fekk ne dañu koy def rek ngir sak léegoo léeg nit danay gën baayam waaye boo ne ko yàlla na nga mel ni sa baay dina kontaan man naa am loolu la kon da ngay jàpp ne yonentu yàlla muhammad dafa bokk si yonent yi nga xamante ni yonentu yàlla ibrahima moom mooy seen maam yonentu yëpp lu mooyee juróom-ñett yonentu yàlla ibrahima mooy seen maam te gannaaw yonentu yàlla muhammad ibrahima li yàlla bind moom moo si gën dañ naan yelihi ibrahim summa musa fa nuuxul maanaam fa ruuxul karim isa hum ulul azmi ñu ibrahima ak yonentu yàlla musa ak isa ak nu ak yonentu yàlla muhammad ñoom ñooy ulul azmi kon gannaaw yonentu yàlla muhammad yonent bi gën si lu yàlla bind si kaw suuf moom mooy ibrahima te ibrahima moom amul yahud amul nasaraan amul jullit ñëpp rek ñoo ko nangul booy jàng si alquran ngay dégg inna ibrahima ma kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kaana hanifa muslim li tax mooy yahud yi dañ doon xëccoo ibrahim nasaraan yi di xëccoo yàlla suñu borom jël ko jox ko jullit yi kon loolu moo lay tegtalal ne ibrahima jullit ñëpp nangul nañ ko baax comme nit ñi noonu la seen xel tollu nag yàlla waxee ak ñoom noonu
loolu kon xaj na salaatu gi loolu moo ko waral te loolu sunna la waxe nit ñi nu seen xel toll kon loolu mooy salaatu Ibrahima gi ba tey rek taaye bi jeexagul waaye beneen julli lañ see teg te mooy salaatu gi nga xam ne dañuy ñaanal malaaka yi dërsu bi dañuy ragal day xaw a gudd kon dañu koy yemle foofu ba beneen yoon incha allah allahumma yow buur solli yàlla na nga dolli xewal ala muhammadin sa muhammad wa ala ali muhammadin ak ñoñ muhammad warham yàlla na nga yërëm muhammadan muhammad wa ala muhammadin ak ñoñ muhammad wa barik yàlla na nga barkeel ala muhammadin si muhammad wa ala ali muhammadin ak ñoñ muhammad kama solayta kem ni nga dollee woon xewal wa rahimta ak niki nga yërëmee woon wa barakta ak niki nga barkelee woon ala ibrahima si suñu baay ibrahima wa ala ali ibrahima ak ñoñ suñu baay ibrahima fil alamina si mindee fi jamonoom innaka naka yow suñu borom hamidun ku ñu sant nga majidun aji tedd nga ba léegi rek taaye bi jeexagul waaye nag bu subaa ñu yeggale lu si des incha allah